بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه benn fan boobu nga tëdd mën nga ci sowe sa xeet yépp ñu dem aljanna moo tax daawul nangu kenn ci njabootam feebar di salit du ko nangu mujj na ko faj nag tubaab yaa ngi koy jéem sax léegi di jéem nit am na méthode yu bees yéen ñi xam wàllu médecine ak yépp am na nu ngeen bëggee nit bañ di mettit lu feebar te du ko jaarale ci garab lu ñu koy digal rekk la comportement rekk lay doon moom mujj na amul kuy feebar ci njaboot yi te demul seeti la ñoom itam mujj na te itam du dem te yónneewul ndaw ni maa ngi ñëw ñoom itam mujj na ñu am kersa ci moom ba bu leen di seet si amu ci kenn ku muy seet si ba nga wone ci sa biti ni da nga sàlli ca la leen faje ñoom ñëpp am na bés sax am ku ko laaj ni ko onk bu mettit bu àggee fenn fi onk ndax nit sañ na ko onk mu ni ko onk de turu yàlla la xanaa nga bañ ci xër onk turu yàlla la mais nit ñi xamuñu ko woon mais moom xam na ni onk turu yàlla la mu ni ko nga bañ ci xër ba kooka ca la bàyyee onk ci feebar pour wax la mbiram ni mu mel kooku ci la leen faje ñoom ñëpp bu ñu masaan jóge jihaad suñu ñëwee ñi blessé ñëpp kenn ku ne dina ñëw sa kër seet la ba xam foo toll ñoom itam xam jikkoom dana tax ku ci yëg ni mi ngi ñëw di nga defaraat sa bopp nekk nitu jom boobu ñëwee xolam dana sedd ci yow mais ci biir loolu nitam yi kenn xamul lu ñu doon ci nit ndax bu ñu masaan ni yonent bi jóg na rekk ñépp jóg te daf ci am ñoo xam ni seen loxo jotul seen gannaaw c'est-à-dire bu mës nga gis kuy xeexi sol jarax foo ko mës a gis bu ko defee carax ya des fa moom la leen borom laamiye ba tagge ni carax ya des na fa waaye pas-pas ya desu fa de waaw looloo tax mu mujj ñaan Sidna Ousmane ni ko yow mi am alal wutal leen dallu xare waaw ndax dallu aada du dem xare waaw ndax dafa summee ko moom góor gu mag gi sax am na bés caraxam summee ko ida zallati naal ca lamiye ba waaw ndeysaan boobu noonu la ko faj bi ci des mooy taaram dafa amoon taar bu nga xam ni ñépp ko réere te ñi ci gën a mettitlu mooy doomam yu jigéen ba tey xamuñu seen taaru papa parce que amul kenn ku osé
jël sa bët teg ko ci kanamu yonent bi pour xam na mu mel ba bu fekkoon jamono yi ñoo def portrait la kenn du mën a def portrait kenn du ko mën wallaay bu ko defee xam nga yàlla ci xereñam mujj na ñewent doomam yu jigéen ñi mujj na ñewent ku ci mel ni Bilaal ak ki moroomam ndax ñoom ñëpp kenn xamagu ci taaru yonent bi ndax dafa nekk taar bu irréel intemporel kenn mënul ni taar bu classique la kenn mënul ni taar bu moderne la kenn xamul taaram na mais loolu yàlla ci xereñam nag dem na ba yërëm entourage am bàyyi ko ba mu dem ca jihaad ja am ko dindi ceinture arme rek xaañ ko dóor ko ba kanam gi toj automatiquement ñépp seen soxla mooy xool kanam ga nu mu mel ba xam mbaa ceinture bi yàqu ko loolu kenn mësu ko gis pour wax la ni yàlla ci biir xereñam mën na ci def musiba yoonam nekku ci moo tax rekk dañ koy bàyyi ak xereñam moo gën ndax seetal mettit boobu rekk pour mu dindi ci kumpa boobu moo tax sax ñu ngi laaj ndax situation bu mel noonu nit yi léegi mën nañ ko dund parce que léegi nag itam li xew mooy looy def danga koy tudde sa kilifa ah te li nga xas tudde sa kilifa nag dafa mel na fokk nga bàyyi xel ñaari yëf ndax Sidil Hadj Malick radiallahu taala anhu nee na daan nañ ma tagg ma summi sama mbubb may daan nañ ma tagg ma làmb sama poche génne 15 mayl ne ba ma demee ba xam ne ñi ñu may tagge ay brigand lañu woon nee na ca laa ca génn dem ca maam yu baax ya dem ca Ibrahim waaw parce que bari na ku ñu tagg sa maam te sa maam brigand la woon ça il faut le dire parce que koo xam ne lu ko neex def ñu di la ko tagge yow nga kontaan kooku àdduna bu tukki la su ko defee Maodo moo mujj ñaan ñu fa féetewoo siira maanaam ñu féetewoo histoire sainte te histoire traditionnelle yi ñu bàyyi ko de côté parce que amul njëriñ bien sûr histoire traditionnelle yi bu ñu demee ba am lu ca feeñ lu ñu mën a verser ci histoire sainte kooku baax na mi ngi mel ni rencontre ba fii ci réew mi am na fi mi ngi mel ni rencontre Lat Joor ak yonent bi noonu la mel mi ngi mel ni rencontre buur ba Jolof ak yonent bi mi ngi mel ni rencontre Bërsin ak yonent bi man jiite naa timis ma maye koor loolu moo lay won ni ñoom côté boobu mën nañ ko verser ci histoire sainte yàqul dara parce que moo mas di am waaw ñu ni nag ci wàll ci temps bii ñu toll
diggante portrait yeeg sculpture yeeg yi ci des yépp naka lañ ciy def kooku même ci côté tubaab yi dafay poser problème parce que ku mel ni Michel-Ange histoire am mënuloo ko ñàkk versé ci histoire sainte parce que lu muy def tudd ci Moussa lu muy def tudd ci Daoud lu muy def tudd ci Moussa wala Isa là automatiquement côté boobu mën nga ko verser ci histoire sainte parce que pexe amul xëy na kiñ ci doon am xel ñaar moo doon ku mel ni Léonard de Vinci nga xam ni portrait boobu ñu tuddee l'éternel féminin la Joconde wax nañ ni am na ci gént bu nga xam ni mënuñu nangu ni feneen la jóge lu dul ci xereñu asamaan parce que espèce su gént la ndax dafa def portrait bi ba mu sotti te def noonu bu portrait bi réussirul mu xaru mu defar ko ba mu sotti mu xool ko xam ni ki mu ci jublu dukki mu jaral ko ñàkk ba kanam ndeke li dikkul mooy li arab tudde iktizaz bil kaafi wa zaay waaw espèce booy bëgg a ree am na nu sa tuñ di waaja ree bi te ñëwagul ndeke ci la juume defe naa ni xawma rictus ngeen ko tudde voilà mu ko mais arab yi iktizaz lañ ko tudde gént boobu mu am ba tax mu tëb daw mottali ji portrait bi ba portrait bi tey mu am valeur bu nga xam ni réew mu ko ab dañu koy yóbbu escorté ko ak ay avion militaire ci portrait rek man am naa ci benn mais bi ma ci am espèce de reproduction rek la parce que bu dëgg bi état rek a ko mën a mais nit mënu ko am benn reproduction wala j'aime pas l'autre waaw parce que reproduction moo gën a jege source bi ki ma ko may cadeau d'anniversaire la ko def parce que maa ko yar jigéenu tubaab la mais maa ko yar ba maye ko sëy ba mu am ci ñaari doom waaw yàlla xam na ko waxtu wu nekk nag lu ne yitteel na ko mais sama anniversaire ko gën a yitteel bu ñëwee rek foog mu defal ma dara mais copie laa bëggul j'aime pas waaw bu ko defee ci biir loolu est-ce que moom géntam boobu ko gàgganti bokk na ci xereñu asamaan walla bokkul ci xereñu asamaan xawma li ma am portrait bee tax walla déet mais man naa ko woteel pour mu bokk ci histoire sainte waaw parce que génto ko gàgganti pour wax la ni
Maodo ku yeewu woon la waaw dafa am yeewu yu yàlla defal nit waaw moom ku yeewu woon la looloo taxoon mu teel a rompre ak histoire traditionnelle bi versé ji ca histoire sainte foofu noppal boppam benn yoon waaw ndax moo gën il l'a fait te amul ci benn caaxaan su ko defee nit délégation de pouvoir yi ñu ko defal te mu wóor la ni yonent bi modèle la ci borom bi ci xereñam dafa wone ni bu rupture amee diggante ruux ak fitra nee na dafay jur li ñoo tuddee crise de personnalité benn kilifa dootul mat kilifa parce que rupture dafa am diggante ruux ak fitra bu rupture amee diggante fitra ak waay noonu lay mel bu rupture amee diggante waay ak zakira noonu lay mel bu rupture amee diggante zakira ak aql noonu lay mel bu rupture amee diggante aql ak mantiq noonu lay mel bu fekkee ni itam diggante mantiq ak amal rupture dafa am noonu lay mel dafay feeñ ci personnalité nit ñi kenn ku ne dina bare titre mais du mën a résoudre un problème titre bi nag dina bare waaye doo résoudre benn problème ci fan rek ngay dëkk waaw ñu waaw su waaw ma àggale tuuti rek wala daal ñu may ma tuuti rek ma àggale waaw dégg nga su ko defee jamono rupture yooyu su amee dafa feeñ kenn ku nekk ak sa thèse xam nga yàlla dafa wax yonent bi ni ko li ñoo tudde débat nañ ci def très attention sa diggante ak chrétien yi nañ ci def très attention sa diggante ak juif yi parce que débat boo gis ci ñàkk teggin lay mujj te foofu bu fi ñàkk teggin duggee rek àdduna tukki yàlla ko wax yonent bi moo tax gis nga affaire débat yi il faut faire attention léeg-léeg nga gis ñu àgg ci foo xam ni da ngay xam ni lii dootul débat ñàkk teggin la danga koy xam te dafay fekk yàlla wax ko yonent bi ba noppi amul lum ko deseel lum ko war a wax rek ci luy yàq wax na ko ko lum ko war a wax ci luy defar rek wax na ko ko dem na ba wax ko ni ko gis nga suñu mbokku chrétien yi ak suñu mbokku juif yi daañu di wutal seen kilifa yi ay turi titre man wutaluma leen ko mais duma ko rejeté duma ko rejeté lu tax parce que
man mi janoo xol yi xam naa ne am na ci ñoom ñoo xam ni seen xol amul morom yàlla ma ko yonenti